jox ko sëñ Babacar mu ni ko a góor gi alxalifa ci la mu ni ko waaw biig bari ci biig gis naa Seydi Hadji Malick ci mbalaanu wasifa mu tànn fukki mag nit ñi dama leen di jiital ndax su ma leen fi bàyyee dañuy xajamal xilaafa Babacar te kon dama koy tooñ kon yaay xalifaam yoon woowu ba mu ñëwee la ko Seydi Hadji Malick jëkk a wax da ko ni demal seeti sa diw ak diw ak diw ak diw seen yaram dafa tàng te ñooñu ca mag ñooñu lañ bokk looloo tax nag ca yoon woowu la wax ak moom la mu wax ak moom jël loxoom ak loxoom maam Cheikh Hadji Mansour mu baax mi maam Safiya toog ak Cerno Saïdou Nour tegale ko ne leen ànd leen maa ngi fiy jóge nag nit ñi dugg ci la ilaha illallah ànd leen maa ngi fiy jóge nag nit ñi dugg ci waaw moo tax muy jàpp moom Seydi Hadji Malick ba yàgg mu ni matu ko ñetti yoon benn góor ni ko góor gi sa ñetti matu ko yi mu ni waaw dama gis nattu bi nekkoon kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dugg kër Cheikhu Amar mu nar a dugg sama kër ma doon ñaan pour yàlla dindi ko ba yàgg ma ni lu dugg ci ñetti kër yooyu daal naa bàyyi mu ñëw rek la ilaha illallah ndeysaan moo tax tabaarakallaahu bi nga xamante ni nag da ngay xool bi muy toog ci xilaafa gi 37 ans la am 37 ans xam nga mag lañu ko waxal la mu wax bind ko moo gën a wóor dëgg la dëgg la sam papa da daan wax ni mag lañu ko waxal amul solo li mu bind moo am solo dëgg la te ñoom ñëpp bind nañ seedal ko xilaafa ndax bi Seydi Hadji Malick génnee àdduna Seydi Sukayrij mi nekkoon xalifa cheikh ca Faas dafa bind lettre ni def naa sama xalwa gis naa ni sëñ Babacar Sy ñaar ñoo may ñoo mën a donn Seydi Hadji Malick sëñ Babacar Sy la ginnaawam ala maam Hadji Mansour loolu la bind Allahu akbar waaw moo tax bi maam Mansour di dem mu def wasiyam bi waaw Abdul Aziz a'irni al-qalba usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika wax ci lam ci wax lépp moo tax bi Seydi Hadji Malick di génn àdduna 37 ans la am mooy Zaki ismulaay Zaki la toll ak awalu boo leen limee 37 ans la ñu ni ko doo fi mën a toog parce que sa âge dafa tuuti mu ni da ngeen a tardé parce que Seydi Hadji Malick doon naa ko juróom-ñaari at muy soog a génn àdduna te mooy premier xalifaam awalu mooy premier xalifaam mu ni doon naa ko 7 ans muy doog a génn àdduna moo tax tabaarakallahu maam Abdou ni ko yaa waarisal qutbi yaa waarisal qutbi ak maamam teewutu sabaay cheikh al mashaayixi fil islaami doona faxar xalifatas cheikh wal muxtaar yaa fi nimbar si ay fajar dine ay daan tëñee mam ne yaa waarisal xutbi ak maamam teewutu sabaay cheikh al mashaayixi fil islaami doona faqar xalifatas cheikh wal muxtaar yaa fi dimbar si ay fajar dina ay daanam tëñee mam abdu ne hamdan li rabbin karimin qasana ci lu biir ci ay ngëneelam ka tax may jóg di fee ci shiar xalifatas cheikh wal muxtaar yaa fi dimbar si ay fajar dina ay daanam tëñee mam abdu ne agiti di jul li ala xayril bariyati man mawlaahu xayra
فاختارني كدل خليفة شيخي والمختار يا في دمبر زياي فجال دين أيدان مام أبني وآله الخر أسد الدين قاتبة ذوي التقى والنقاء والفخر بدر خليفة شيخي والمختار يا في دمبر زياي فجال دين أيدان مام أبني ngir taggu ko xamle ay xarba xamak la ca mbay min al fadail ngeen mooy ci woon bu dëgër xalifatas Cheikhi wal Muxtaar yaa fi dimbar yaay fajar dina ay daanante ñee mam Abdou ngir taggu ko xamle ay xarba xamak la ca mbay min al fadail ngir ngeen mooy ci moom bu dëgër xalifatas Cheikhi wal Muxtaar yaa fi dimbar yaay fajar dina ay daanante ñee mam Abdou ne leen xerem te ni mi yéen ñëpp de mam Abdou ne leen xerem te ni mi yéen ñëpp de mam Abdou ne leen xerem te ni mi yéen ñëpp de lu ma tur bi uallimukum ma huwa ahsanu خليفة شيخي والمختار يا في دبر يا فجار كنا أيضا تجيب يا وارث الخطب أكمام تود سبعي شيخ المشايخ في الإسلام دون فقر خليفة شيخي والمختار يا في دمر سياي فجار دين أيضا الدنيا مام Abdou من بيعتدو تير كريت باي لخوت باي بيعتدو تير كريت باي مام Abdou بيعتدو تير الكريت باي دينغراو يوم القيامة دو دغري سقر خليفة شيخي والمختار يا في دمر يا فجر دين أيضا الدنيا مام Abdou نينا ين بخليفة سكو سين بابكر سي ين بخليفة سكو سين بابكر سي ين بخليفة سكو سين بابكر سي ين بخليفة سكو سين بابكر يا ين بي تيونكو سكو كلاو تجامبتو دخنمي بالله يا وارث القطب أكمام تيوت سباي mooy li mu wax rek sëy bu alxaaji Cerno Si waaw sama soppe sama sëriñ bu maam Cheikh alxaaji